xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida moo nu ko war a dàqal. lu la gën a marqué ci maam Cheikh Anta. yi ma gën a marqué mooy yoon wi magu ci yoon wi borom gaawaan magu ci. waaw waaye yu rëy yëpp sëriñ bi jagleel ko te magu ci yu rëy la ko jagleel te magul ci yoon wi kon day wane parce fu borom gaawaan ba ca njëkk mooy moo njëkk a jébbalu ci Mbàkke. na ko sëñ Moussa Ka waxe yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Touba nuróo la kenn loolu lu doy waar beneen ba ca topp mooy sëriñ bi dëkk bi mu njëkk a am ci àdduna ñu koy firi ci lu mu moom muy moomeelam di Daaru Salaam moom la ko may waaw loolu sëñ Touba dëkk bi mu njëkk a am muy Daaru Salaam mu sos ko 1886 ci ndigalu boromam ñaari at la fa sëñ bi sax dem ca Touba rafaatale maam Cheikh Anta dëkk ba ak juróom-ñeent fukki taalibe juróom-ñeent loolu lu ma yéem la sëñ Hamid bi sëriñ bi newee ci tukki bi ndaw fekk ko fa di sëñ Móotloo Dagana lam ko wax boo demee neel maam Cheikh Anta na waaj fekk si ma loolu tam lu yéeme la bi sëriñ bi jógee ci tukki bi mu ñëwee ba bato bi costé 10 heures ci suba ba 16 heures mag ñëpp a ngi fi waaye maam Cheikh Anta la njëkk a woolu moo ko wuyu dëgg la bi mu duggee moo ko yennir kawaram moo ko wat sëñ bee ko jox saatu mu wat sëñ Tuubaa ci biir kàmb moom la waxal door a génn dajeeg jàmm ñëpp wax ak ñoom bi sëriñ bi ñëwee ba wër fi mu wër yëpp yàlla dogal mu dem fukki fan ak juróom ca Ndar daje caag rakkam ju tedd ja nga xam ni gërëm na ko biir ak biti borom Daaru Muxti yónni maam Cheikh Issa Diène mu wool ko ba mu fa jógee ume ji koor Louga kër sëñ Cheikh Coro ba mu fa jógee Ciise ñeenti fan bari jàmm Siise juróomi fan mu dem Sànnoosi toog fa ba korite bërëb yi mu fi demaat Makka Baabu la kër Ndumbe Xari la Ñaxal la Mbàkke Kajoor la Daaru Salaam la dem 21 janvier 1903 fa lañ ko ganalee ngan koo xam ni juróom-ñetti fan yoo xam bis bu jot fukki gëléem ak juróom fukki nag ak juróom fukki xar ak juróom fukki bëy ak juróom ba mu day tër nit terale ko tan yi ngir màggal ñëw sëñ Touba loolu maam Cheikh Anta xasaa yi di sëñ Touba njëkkoon a taalife foofa ba bu ñëwee moom la ko joxit moo nu ko móolal fi wërsëgam moo ko móol moo aji màkkatam ànd ak mbokkam ya waaye moo fay billet yëpp borom Daaru Salaam moo fay billet yëpp première classe la leen fayal moo ko def 40 première billet yoo xam première classe la leen fay bokk te ñi leen topp lépp mu financé ko diir bi ñuy dem bay delsi lu fi waay soxla na jël maay fay di ko sant Serigne Touba waaye itam màggal gii ñuy waajal moom ndigalu sëñ Touba la sëñ bee ko fi fekke muy ndigalam te it màggal gii murit yépp a ko war a màggal sëñ Hamidou ak kër goo mën a bokk retour kër goo mën a bokk rek ndax retouru sëñ Touba tax ñun ñu texe retouru Serigne Touba tax tey ñu murit siggi bu sëñ bi desoon ci géej ci dara duna jar murit sax mooy raaf dafa amat kon retour bee waral lépp retour bi lay màggal kuy murit ak foo nekk war nga koo màggal ndax moom retour bi ñibbi si sëñ Touba la borom Daaru Salaam jàpp muy bisam ndax ca la dajawaat ak moom defal ko ngan gu réy gi waaye itam borom Daaru Salaam dégg naa sëñ Touba wax ni dénkaane koo wóolu maye ko la neex jaay ko am njëg daal ni li ma doon dénkaane dénk naa ko Cerno dama koo wóolu li ma doon jaay Ibra Fall jënd na ko daa am njëg waaye li ma doon maye may naa ko borom Daaru Salaam dama koo bëgg borom Daaru Salaam it sëñ Touba moo ni ko koy songool na nga ko xool ndax koy bëreel du yow yaay bëre man maay dugg ci yeeli kooku daan ko kon koy songool na nga ko xool ndax yow dootoo bëre maay bëre ci sa place bi mu ko móolalee móol yooyu sëriñ bi dani ko sunu borom namoon naa wàcce tawat juree ci yow tawat yoo xam ne bala daloon képp ku la sopp dina am lu ko naqari te dalaa waroon a génne àdduna waaye móol yi nga ma móolal tax na dinañ dolliwaat sa dund nga yàgg fi lool loolu sëñ Touba defal na ko borom Daaru Salaam waaye borom Daaru Salaam ba tey diggam ak sëriñ Touba bi mu ñëwee fekk sëñ Touba ci tukki bi sëriñ Touba dani ko
lal bii yenant bi alayhi salaatu wasalaam moo ci toogoon di wax ak man yenant bi moo ma xamal sëg ñëw sax ma toog fii di la xaar Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko yenant bi dénk na ma ñaar sama digg ak moom dénk na ma ñaar sama digg ak yow nee na moom yenant bi naa ko téyel zahiram man sëñ Tuuba te moom yenant bi mu téyel ma sama baatin waaye yow Cheikh Anta yaa may téyel sama zahir ma téyel la sa baatin kon baatinu maam Cheikh Anta sëñ Tuuba ko gàtt li koy firndeel gis nga diggam ak Blaise Diagne bi nga xamee ne Blaise Diagne defal na sëñ Tuuba liggéey ndax indil na ko ndox indil na ko plume indil na ko encre sëñ Tuuba ñaanal na ko falu na nekk na premier député noir bi mu waree yàqule war a ñàkk maam Cheikh Anta la am lanteel ci loo xam ni appartenance politique rek la nanguwul ci moom ngir lu mu kóllërante ak Galandou Diouf attaqué ko tribunal bi ñu demee mu ni damay tëj maam Cheikh Anta 10 ans séegu Mali moo waral na too di kerkeraan sëñ Moussa Ka bind ko pour defal taalibe yi waaye sëñ Tuubaa noonu na ko lu ma dal ci metti dina di nga ci mus ndax dama laa bëgg lu ma dal dina la dal loolu mooy déplacement maam Cheikh Anta sëriñ Tuubaa ci boppam junjoon na ko dem kooku waaye bi nga xamee ne Blaise Diagne wax na loolu maam Cheikh Anta dani fukki at la ni damay tëj waaye fukki atama dese ci àdduna sëñ Tuubaa waxoon na ma sama dund waaye moom du ko fekke de daal di yónnee benn nitaalam fi mu ne maam Cheikh Anta nit ñi dañuy topp alal jeeg barke bi fekk wilaaya jeeg baatin di gën a garaaw mu gën a garaaw fotoom la jël rek bind ci ay aaya tifli ca jox ko kenn ci taalibe yi ni ko taal leen ko te saxaar si ngeen moytu ko Blaise Diagne dina xam ne du ma moroomam mbërum sëñ Tuubaa la moo tax sëñ Moussa Ka ni mbërum sëñ Tuubaa mënee su koo daan ma ngay takkee ndombaam fa pays diwaan Blaise Diagne ci la tëdd guddi gént gaynde di ko fàtt ba mu xëyee la tiit dem ñu seetal ko ni ko da nga tooñ wàllu bu am doole ci nguuru sunu borom boo tuubiwul da ngay dee ba muy egg séegu jot te gisanteeg sëñ bi avant muy àgg fekk na tawat ci dal na ko bi mu ñibbisee la faatu en 1934 mu ngi fii Soumbédioune waaye maam Cheikh Anta da nga ciy jàngetam wóolu sëñ Tuubaa gëm xoola bi mu demee 1928 ki ma la wax aj Màkka le 7 mars 1928 ànd ak sëñ Ibrahima Dia ànd ak sëñ Tàkko Mbàkke ànd ak sëñ Mawlaaye Bousso ànd ak sëñ Mbàkke Bousso ànd ak sëñ Modou Fall Diop ànd ak seen doom ja Cheikh Mouhamadoul Fadilou dégg nga ànd ak ñamu àndal ñëpp sëñ Mayoro Fall ak ñoom ñëpp ñu ànd sëñ Amadou Ndiaye sëñ Ahmadou Ndiaye Diop ñoom ñëpp ñu ànd sëñ Mayoro Fall bi ñu demee daa fekk ñuy réfectionné di defaraat pavillon bi tiim yanant bi alayhi salaatu wasalaam ci Madina Munawwara mu ni lépp lu tiimoon yanant bi ñu ko fi jëlee sëñ Touba la war a tiim dañ ma xaymaal lu may jar ma yóbbu ko Touba loolu la ñu tiimale sëñ Touba li tiimoon yanant bi moo ko jënd moo tax sëñ Moussa Ka ni ko yaa fa pavillon ba fa Rasulullah yot sëñ Touba damul wallaahi kon maam Cheikh Anta dañ ci jànge tam wóolu sëñ Touba dafa mas a war otoom chauffeur bi di ko dawalal commandant bu ñëw commandant négri colère romb leen doublé maam Cheikh Anta dem mu ni chauffeur bi waaw kii ma raw nag mu ni ko commandant bi la dalaa gën marque oto de oto bi mu war nag moo gën a riche ci àdduna fi mu moo tax mu raw la mu ni kon fi ne bu ko kilifaam woowoon sama kilifa woo ma mooy njëkk a àgg ci kilifaam bu ko gouverneur tubaab bi woowoon man sëñ Tuubaa woo ma mu ni ko waaw moo leen njëkk a àgg ndax otoom daa gën sa oto maam Cheikh Anta ni ko loolu warul ndax sëñ Tuubaa rek a mat a liggéeyal moo mat a wuy ci kon nañu wàcc ma jënd ci fukk ak ñaar ci oto bi mu waroon na bi ñu wàccee mu jënd ci marque boobu 12 oto 12 daal ni li ma ci jublu mooy bu ma sëñ Tuubaa woowee moom kilifaam woo ko ma njëkk a àgg sama kilifa te man dinaa mën a doxal sama kilifa fukki soxla ak ñaar ndax fukki oto ak ñaar laa yor bu ne benn chauffeur mën na cee war dem doxal sëñ Tuubaa te moom benn soxla lay mën a dox ci oto dëgg la kon kooku mooy ku gisoon sëñ Tuubaa ci lépp bëgg ko dëgg la sëñ Tuubaa noonu na ko li ñuy coow ci maam Cheikh Anta lépp nekkagul dara ëllëg la ñuy gis mbiram waaw baa xam ngeen loolu dafa am ci bi muy tuut tànk topp gi mu toppoon sëñ Tuubaa topp gi ëpp lool xam fu sëñ Tuubaa génn ma koy sant bëgg ko lool mu jaral ko lu ne bis am ñu koy woo di ko yedd daan ko ni nga toppee sa mag ji ëpp na sa doomu bàyyi rek la nag waaw yow sant ay daal liggéey fii nag waroo toppee nii sa doomu bàyyi mu ni bàyyi leen ma moom jaral na ma fekk sëñ baa ngi taxaw ci ginnaaw di leen xaar ci ginnaaw tóokóor bi mu ngi yoreloon mu ngi toppoon ci ginnaaw fasu sëñ bi jàpp ci gent mais biñ ko waxee loolu ba mu dellusi ki sëñ Tuubaa sëñ bi ni ko luñ doon wax ci man mu ne ko dañoo wax ni ma la toppee ëpp na ndax sama doom bàyyi nga sëñ Tuubaa ni ko loolu luñ toll mu ne dama leen a wax ni leen jaaral nga ma
sëñ bi ne ko leneen loo tontu woon lu dul lool tey la ñuy tàqali ko maag yow waaye comme yaa ni jaral naa la dinaa la teral ba ñëpp xam ne jaral naa la li ci des nag ma denc ko ba ëllëg dëgg la moo tax li ñuy coow lépp mooy li feeñ fi waaye ëllëg la desay gën a yaatu xam nga Seexul Xadim dafa wax ne ko maa ngi félicité sëñ Amidoune moom sëñ Sidi moom sëñ Amidoune ci livre bi mu def barki démb ci Radisson wax dundu sëñ Gaawaan indi archive ak lettres yi keroog njabootu sëñ Gaawaan gi ëpp ñëw nañ ci jotaay ba sëñ Touba dana seex xamul lim ma toppe man xaw ma li ma ko bëggee ndax ba muy topp sëñ Touba amagul xel mu tranquille mu mën a topp nit 18 ans ci la nit di commencé majeur moom ci la yëlifub dëkk dëgg la de bu doon ci politique dañ naan moom la njëkk a investir bi sëñ Touba di décentraliser Cheikh la njëkk a investir waaw ndax nit di nga ko investir à l'âge de 18 ans te noppi woo ci moom wallaay ndeysaan fukki at ak juróom-ñett nga investir nit sëñ ma ndaw jox ko juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent ne ko boole ci sa bopp muy téeméer woo soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko demal wéttali ko ndax tu tànk la at yi bareegul booba sëñ bi noppi na ci moom moo tax li sëñ Ablaye wax lu garaaw la xam-xam ba moo fees ba bëggi sëñ bi muur ko te kat sëñ Tuubaa mas naa am ay gan yu ko bett fekk boobu réew mi jafe lool gan yi bàyyi ko gànnaar di ay naar di dañuy seet dañuy càmbari ci barkeb sëñ Tuubaa di ñëwee boobu am ndawal jafe na sëñ bi am ci jaaxle lool maam Cheikh Anta moo dugg ci néegu maam Anta Njaay Mbàkke génne fa benn fital bu mu dencoon boo xam dañ koo sóobee as lëf ci wurus ànd ak ko ñuy wax sëñ Coonka dem Kayre jënd ko weccee ko ci aw yëkk wommat yëkk wi ndikk toppatoo ko jox ko sëñ Tuubaa sëriñ bi def ko ay seel ñu lakk ko mu teral ci ay ganam keroog sëñ bi daal dig ba jël deru yëkk wi lal ko ni ko kaay taxaw ci kaw dem ndeysaan maam Cheikh Anta taxaw ci mu ne ko nii nga féetee kaw deru yëkk wi di nga ko féetee koo bokkal jam